sama yaay ji yow nee naa la fu Ngoné doone sama maam sama yaay nga fa ndaxte nag doo tardé chaque mercredi chaque dimanche yaa fay jiitu. jàmbalam rek màcc sa loxo ba ngeen di ko xaar amul na loolu mu ne waay yeewaay sama bu doon nelaw da nga yeewu di jéem a xool si lii Ngoné dafa toog kii wetu baaj ba ñu di ko xaar ah bon yeewaay sama
Ngoné Ndiaye ma ko wax de ne ma dama bëgg mooy futal sama doom ji waaw nga toog dëgg la nee na tawoo ko déedéet toog nga ci wetam te xale bu ci rek la ñu takkale teggil sa yaay nakar ñun xar baax yëkkati wuñu fit na waaye ku fit sa Dakar ñoo lay jàmbal dëgg la sa bàjjan naw na la de sa sëy bi yàlla lay sëy ci barke Seydina Muhammad Babu Demba yaay ndey yow mi yaay ndey dëgg la nga baax gën te gën a gën yow cër bi magu la man ko magee longtemps la pare nga ba pare sa tur la ngay dégg bàyyil bâtonnet yi bâtonnet maa ngi tàmbali yee bul deuxième de bul deuxième de attends deuxième ñaara pulo te tamit jigéen gi doo sotti mel lay ñaara pulo waaye jëmbu Jóob sama mag ñu ko Ngoné Ndiaye teew na ndey fëri sama doom teew na waaye xuja mbaay bi ma bokkal ndey teew na waaye nag Fanta tooy teew na Fanta buub Fanta mbay bi nga xam ne dama bëgg boppam Ngoné xam nga sama ndey gii daa ñor kenn gis Ngoné Ndiaye waxoon naa ne dinaa ñëw jobam bi rek laa bokkal ndey ak baay maam bu dem ba ngàcc bi ci rafet naa ngoro far bay téye ma ñëw ànd ak sama gawlu muy caar maa wu jur yëg nga ni dama départ nekk caaro di wàcce bagage ba ci yàgg ñu woo ma sama maam bi jur sama yaay gaañu waaye soxna moom daa mujj diree ma ne ko duma mës a yàq sama maquillage ndax saala bii ngeen daw toll ci man
ndaw damaa ñëw jaale si Ngoné Ndiaye dem tourné ñibbi si fekk ko ci këram Ngoné mu ndaw bi toggal ma dama daan dem bu kaani ñëw teral ma jox ma añ ba suur ma tourné ni ko waa Ngoné Ndiaye xale bu jox ko moom xees ba ko ju mu ne ma mooy Ngoné mu ndaw taw papa yi sama doom ma ne ko bis ki ni tey may layam ndax xale da nga koy yar mu dëpp na ndeyam ndeyam ci baax ji nag li tax tabaar fakkal la kam ko seqaloon bi mu demee àjjan Ngoné risqué toog riit ko ci kër gi ku mu neex ku mu naqari ci biir kër gi moo tax mu yar doomam mu dem am façon bu mu defante te ku ma xam-xam ne borom mel lan dëkk du ma lekk lu naqari noo ko taaje bu ma saful du ma ko mangé waaye bu neexee ma mangé waa dem ñibbi bu bés bi te ma def ci la tool saala biigee man la kii may na yem koro ba nu koy waaj a takk man nga woo danga maa uju ni ma sa doom man la bul yeggale man may na yem Ngoné Ndiaye ñëw bi ma ñëw ci yow ñëw naa fu ne fu ma dem nag sama jikko laa fa yóbbu ak sama jëf nu bokk menn maam sa ndey ji ma ndeyale far fasul maag yow ñoo bokk menn maam bu dem ba sumañ naa nga dëkk saale biige ma dëkk maam bu dem man ak ci bi ci rofe maa ngi doon far bi te di ma tuuti jiwi di ma petit jiwi waaw barki dem bi ma àndeeg sama ndey ji honorable député bi ma ko waxee ci réew mi ci nga baa ngi maam Diarra Fam dañu ma doon tuuti kiwin mu sori lu jub waaye ku dëkk Ngoro miin est-ce que tuuti kiwin la maam bu dem ba suma ñaar ma ñëw wuy sa saale bii gi nu bokk benn baay bokk benn ndey bokk benn maam maa fekk le police bëgg Ngoné Ndiaye man bu ma yàkkamti woon juum ñëpp mënu yàkkamti woon juum ñëpp mënu yàkkamti woon juum Ngoné naa takk nan ko xale yi jóge ak jóge ñëpp mënu yàkkamti woon juum Ngoné Ndiaye tey dañu